asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu neen ko doon defe ak yéen ci actualité yi. xam naa bu ngeen gisee photo yi am na ñoo xam dana ni xëy na lii jàll na wala weesu na. am na ñoo xam ne sax dañuy faral di booy wax ci ñenn ñi dañ naan ñii moom amuñu soloog jëruñoo waxal ak jëruñoo dañuy da nga leen di dolli buzz fekk ne du yooyu. danoo ne ci am réew am ci ñoo xam ni dañuy faral di génnee ak a jëf bala ñuy wax yoo xam ni day yàqaw askan te réew mi dañ koo bokk diine ji tam dañ koo bokk. bu dee ki nga xam ne moom la ñuy wax Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom ak Ahmed Khalifa Niass mii boo gisee mbir ma toog ba naga ni ma di ko delloosiwaat nii te waxuma ci woon maa ko ci jublu di fàttali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni iza lam tastaxyi fasna ma chita, maanaam boo du rus amoo kersa defal lu la neex. am foo xam ne alxayaau shubatun min al iman, kersa ab cër la ci ngëm yàlla. am foo xam ni dafa am ku doon wax ak am mbokkam di ko yedd ci ñaak maanaam kersa gu bari gi ne ci moom, maanaam mel ne ku naan ko daal sa kersa gi dafa bari wàññi kook yu ni mel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko daahu fa inna al xayaat min al iman, ni ko bàyyi ko, kersa dafa bokk ci ngëm yàlla. ñu gis ne ndaw si di Aïssatou Diop Fall ak kii di Farba Ngom danoo jokkalante ay kaddu yu doy waar, mu génn fuité nit ñi jot ci. li ci gën a garaaw mooy bu jàlloon ñoom ñëpp ñu àndandoo jéggalu réew mi jéggalu sénégalais yépp amul problème, waaye dafa jàll ndaw si dellu si wat ci plateau toog mel ne kuy wane ni li mu def lu mu war a def la. foofu la njàngat mi nekk, ñu war cee jàngate lu bari. mooy ci biir waxam mi ngi wax ne man kilifa laa, di wane boppam, di wax ni sama wujju nàngam man ak sama borom kër nee na man daf maa bëgg samay, nga xam ne loolu moo lay xamal ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni nit ki bu dul ruus na def lu ko neex, waaye tamit kersa dafa bokk ci ngëm yàlla. kon da ngay gis ne ak ngëm yàlla ak kersa dafa nekkul ci ndaw si. ndax en tant que jigéen, góor gudul sa borom kër wax la yenn yi, jéggluwoo, nëbbatuwoo, làquwoo, jooyoo ko, delsi ci plateau bi di wax ni man ak diw bundee def nangam ñoo tey. ku mel ne Farba Ngom mag mu toll ne moom yori soxna ñemee wax ak jigéen ñi jabari jàmbur lu mel noonu, moom ci boppam ndaw seet di jabari jàmbur ñemee góor jàmbur wax ko lu mel noonu, mu génn ci nit ñëpp jot ci nga dellu si wàcc ay plateau toog. benn loolu diine fekkiwu ko, ngor fekkiwu ko, jom fekkiwu ko, kersa fekkiwu ko. ndax jigéen bu demee ba mujj lu mel def lu mel noonu ba noppi di wax ni man damay saaga, loolu rek mu njëkk a ñaaw. man damay saaga, tudd ay nit nag ni ku mel ne diw ak diw ak diw, tudd ci ay nit ña mu tudd ñëpp ni ñii damay saagante ak ñoom. mais loolu lu garaaw la. jigéen ci boppam kersaam war naa àgg foo xam ne si dana rusali saaga. te ñooñu mu tudd nag ak ki mu séqal yëf yi ba tax ba yëf yi rëcc, ñooñu ñëpp danoo bokk ci benn système, muy système bii fi nekk. muy système boo xam ni ñi ci nekk ñi ci ëpp gis nan ni ñuy fowe diini lan, ñuy fowe ngor lan, ñuy fowe kersa lan. kon loolu nekk loo xam si lu mat a bàyyi xel la. te ñu toll ci réew moo xam ni dafa am fu mu toll, am fu mu waroon a toll bu yàgg te tollu gu fa, ci dem ci kanam, ci investissement, ci wàllu liggéey, ci wàllu emploi ak yeneen ñu waroon faa àgg bu yàgg te àggun fa. ñu jub si nag ay élection yoo xam ni wax dëgg yàlla nit ñi war na
taxaw yittewu ngir jële fi li fi nekk. ndax li fi nekk dafa am ñeneen ñun fi àndal mu mel ne ñu mel nii ñii ngeen jàkkaar lool ànd ak ñii fi nekk di def yii ñuy def. donc ñooñu dafa mel ne jot na sëkk ngir ñu jële leen fii. bu dee ku mel ne Ahmed Khalifa Niass jataay bi mu fi defoon ca dialogue ba maanaam daf cee wax joo xam ne si ju rëy joo xam ne maanaam fa mu ko waxee ak munaasaba ban ko laaje ak la mu tontu maanaam foofu question dafa war a génn ndax dañ ne ko ca dialogue ba gis nañ ngay joxanteeg numéro ñaar ñu jigéen ba mu cay tontu ci la tontu ni man am naa 78 ans am naa doom ju fer am naa doom maanaam yooyu mu doon wax rek sama doom diw mi ngi nàmp sama doom diw daaw la fer maanaam loolu lañu war a maanaam lan moo fi indi ci diggante boobu maanaam ay jigéen ñu la doon laaj numéro téléphone ca dialogue ba ñu la koy laaj ci plateau ngay wax yow say at ak say doom ak nangam ak naan te loolu xanaa boo dee kilifa gu am diine am kersa am ngor toog ci lu toll ne plateau yoru njaboot yori doom war ngaa xalaat ni lii may wax samay doom danañ ko dégg samay soxna danañ ko dégg mais bu dul dara sénégalais yi nga xam ni ngi koy dégg kon yooyu nekk yoo xam si yu mat a bàyyi xel la di xam ne ni kon noo nekk ci système bu doy waar te loolu dafa dem ba ci maanaam artistes yeeg théâtre yeeg yooyu dem nañ ba ci maanaam wax yu ñàkk teggin def cee bari trop te loolu dañ ko war a raxas segg ko. am nay jamonoy Abdou Diouf jamonoy Senghor jamonoy yi jiitutu yooyu saaga kenn ñi mu ko def ci théâtre kenn ñi mu la toog ci télé di saaga te yooyu dafay yokk internet bi ñëw gën koo yokk te loolu lu ñu ko yombalal nii muy gën di bari di gën di yokk lan la mooy système bu bon la système bu bon boobu nag daf fee war a jóge bon delloo si waat diine dëgg diine delloo si waat ngor delloo si waat kersa delloo si waat mbañum rus mais ay magi jëmm ñu siiw ñu nu xam toog wax yu ñaaw ci kanamu mbooloo mi ba noppi ñu defe ne da nga ciy rus wala da nga ciy am kersa nga dellu si wat ci kanamu plateau bi ne ñoo tey mais ñun dañoo am ay doom yu leen di déglu ñii am ay sët ñu leen di déglu ñii am ay jarbaat ñu leen di déglu ñii am ay rakk ñu leen di déglu moo tax ma bàyyi ba mu mel ne lu jàll ma delloo si wat ko parce que li ay tomb la yoo xam si dañ ko war a jàngataat te ñii ñëpp bu ñu leen xoolee benn système bi la ñoo bokk fi nu bokk ñoo ko bokk ñoom ñëpp. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax di xam ne réew mi warut a nekk réew moo xam ne lu neex waay wax boo ñëwee mu mel ne mujjul fenn jigéen dafa war a am diine jigéen dafa war a am kersa jigéen dafa war a am lu muy rus mais yenn yi dal la sa diggante góor goo séqalul dara muy wax ju rëy joo xam ne nga dikk minimiser wax jooju suufeel ko ñàkkal ko solo ni maa tay ci kanam mbooloo mi mais loolu lu garaaw la loolu dañ fa ko fi war a jëlee kon ñi ngi yem ak yéen foofu ba beneen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.